asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi jàkkaarloo moom di ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar di leen balu àq di leen ko baal àq di am mbégte nag di jàkkaarloo waat ak yéen ci beneen jataay boo xamante ne bii jataay bokk na ci jataayu daayira bi ñu tuddee Xudaamul Xadim te njiit la di sëriñ Amsatu Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad mu feggoo ko ak ay kilifa ak lenn ci bokk yi ak lenn ci taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi nekk bitim réew ñuy def nag saa yu xew-xew amee danañ ci toog waxtaan ci buñ ci waxtaanee bu fekkee ne laaj na yëkkati kaddu sëriñ bi dana yëkkati kaddoom bu fekkee ne laaj na it muy loo xam ne dañ ko war a dox sëriñ bi dana joxe ndigal ñu jóg dox ca loola waaye nag bu am lu fi xew loo xamante ne bii barki démb la xew donte ci dëkk bi la xewee te muy lu jëm ci wàllu loo xamante ne bii Cheikh Abdoul Ahad Mbacke tere woon na ko fi tere ga it ñor gum ko ñor taxoon doomi sëñ Tuubaa yi fi nekk loon yëpp kenn ku ci nekk mu bind loola ci këyit woowu sab signature nga signé ko ca loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom la Xudaamul Xadim di sàmm ba fan yii xam ngeen ne ginnaaw màggalu Cheikh Abdoul Ahad dégg ngeen xew-xew bu fi am boo xamante ne bii xëy na ci lenn ci kër yi la amee waaye ñëpp di ci yëkkati seen kàddu comme ni ko sëriñ bi defee woon jamono ji nga xam ne am na ku yëg faboon tànkam teg ko ci kaamilu alquran donte wax nañ ne dafa wéradi teewut sëriñ Amsatu jokkoo ak procureur waaye jekkoo itam ak commandant brigade gendarmerie ba ko gën a jege bind pelante ci turu Xudaamul Xadim yónnee fa ay ndaw loolu nag dafa dellusiwaat dalaat ci biir dëkk bi loo xamante ni mënut a ñàkk sëriñ bi yëkkatiwaat kàddu ci turu Xudaamul Xadim ñun ñëpp ñu maase déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. naqar gu ànd ak gàcce gu rëy ci li xew fan yi ci Touba muy ñu war a wadew yoon te jàddu yoon ñu war leen a tegaat yoon delloo seen ngir ñu dox ca anam yi gën a rafet dëkk bi sañci wuñ ko po dëkku jaamu yàlla ak liggéey sëñ Touba mi ko sañc loolu la bëggoon xolofaa yi ko wut yëpp ci lañ nekkoon sëñ Abdoul Ahad nag bi mu ñëwee dafa terepp lool ba tudd tur tudd tëgg tudd fecc tudd dorog tudd kars tudd naan sàngara mu mel nag fecc mi dafa dellu si wér a wér te ña ko waroon a tere ñoo koy def ak ñu koy defee seeni kër loolu nag jékkul jeetu rafetul ku ñu tudd sëñ Tuubaa du ko def rawat nag ku ñu tudd sëñ Abdoul Ahad gannaaw lu bon lu ne moo gën ci dëkk bi bu dellu si waat ci dëkk bi war ci jaar ci njabootam dafa mel nag lii ci njabootam la na jaare ndax liñ ma yónnee te ku nekk France yónnee ma ko ku ñuy wax Ceddo Murit ñetti vidéo benn rafetu ci suñu doomi bopp ci nekk di fecc loolu nag du yar du teggin du ngor du diine ci ko bokk ci sëñ Abdoul Ahad ndax koo xam dañ lay teral ngir diine waroo sàggane diine koo xam dañ lay teral ngir murit waroo gàccal yoonu murit te jëf ji moom gàccal na yoonu murit gàccal na diine loolu nag maa ngi koy naqar lool fa sama kàddu yam xam naa ku ma gën a for kàddu dana jóg muy xalifatul am nuru mën a wax ci sax ndax am na lu ñu tënkoon waaye lu ñu rëgul togg ñu rëgul nag dee su ko yekk waaye bala fan yi incha allah da ngeen ko dégg kon ñi def lii nañ tuub te réccu ko te bañ cee defaat tuub moom dafa amee sart mooy réccu ak bañ caa delluwaat comme boo tegoon sa tànk ci xalu safara dëgg ko mu wóor leen teg nga ci tànk doo ko ca tegaat noonu mooy tuub waaye astaxfirullah rek te bu ëllëgee nga delluwaat ci loolu du tuub kon nag maa ngi koy naqarlu ak ñi ma bokkal sëñ Tuubaa ñëpp di ko naqarlu di naqarluwaale taalib yëpp di naqarluwaale njaboot sëñ Tuubaa gépp rawat nag njaboot sëñ Blaat gi nga xam seen kër la xewee du ma tudd moom damaa tudd tur waaye nag damay alerte ëllëg nag su ko defaatee danaa jaar ci digg ba wasalaamaaleykum wa rahmatullah